dégg naa da ngay jaay nit ñi ay garab affaire yi du def effet quoi. oui ça va yaa ngi déwén nag waaw laaj kan moo ko wax laaj ko kan moo ko wax. ku wax loolu. man dama ko dégg ah. mun naa la may nga essayé. non pas man mais dama ne la dégg naa da ngay jaay nit ñi. garab non dama bëgg mu leer dama lay may su baaxul nga nodd ko fii na baaxul. sa waay kese wala de jëlal essayé rek jëlal essayé garaawul. benn man amaguma jabar. benn man amaguma jabar. benn man amaguma jabar. non d'accord nag wax na dëgg amul jabar bu ko force bàyyi ko waxal ci Ndoye Bane ak Aba waxal ci Ndoye Bane ak Aba. Ndoye Bane man amuma jabar. bi ma ñëwee bees sonnal leen ñii ñu ne Gambien bi ñu dem wax leen ne garab gi baaxut ak yu demee noonu ma jox Ndoye Bane ak Aba ma ne leen su baaxul rek weer leen ma ngir ma noppalu. si sa waay yaa ngi wejj nag yaa ngi wejj de si sa waay yaa ngi wejj de waa ñoom après duñ def. ñu yuuxu ko nodd ko ne ku war a liggéey bu ko naan su ma garab baaxul ci commentaire nga koy bind mais doo jàkkaarloog man. mais man amuma jabar baal bu ma amee jabar naa ñëw ci yow. indil ma jox ça veut dire que kon xamoo jigéen. xamoo jigéen. merci. est-ce que baax na sax tamit ngay jox nit ñi ay garab loolu pour man affaire boo xam ne dafa xaw a am secret nga toogaat di ko wax aussi. non waxi rajo ci rajo leen koy réglé. waxuma client bu ma jaay ci suuf. mais da ngay dama la wax li xew rajo. dëgg yàlla sëñ non foog ngeen dégg sëñ Ndoye Bane meeru Pire. maa ngi ñëw quoi. non mais looloo am. li ma la wax ni moo am. Ndoye Bane ci boppam la nit ki dem mu ngi def cas. mu ne ko garab gi baaxul Ndoye Bane na ma su ma amee information damay laajte beneen parti bi. maa ngi Gàmbi ma ne ko aw ma jot. waaye lu waay wax respecté naa ko comme mu ne baaxul te ay góor ngeen dinaa leen yónnee juróomi butéel. ngeen essayé su baaxul ngeen wax ko sénégalais dénoncé lu bon ngir ma noppal nit ñi may leen jàmm. waaye suba li mu wax ke mu ngi fii YouTube mun naa la ko tegal léegi. Ndoye Bane dafa yuuxu Aba yuuxu butéel ba des moo tax ma wax ko kii yow sax bu fekkee am nga jëkkër ma jox sa jëkkër. kan. yow bu dee am nga jëkkër. mu mel ni waaw ñu laaj ko benn laaj bu ndaw rek. waaw kii mais balaa nga koy laaj question bi. mais da nga bari ay candidats jaay ñaata ngay jaay affaire fi mu ne nii moom nag maa sa commercial. maa lay jaayal léegi. loolu jàmm de. parce que ñi ne soxla ci ginnaaw dafa bari. affaire non toog sama plateau kaatoo fi yëkkati sama téléphone rek. ça va. voilà man mën naa toog fii de man awma problème boobu mais grand. gis naa ko muy ree rek. mais grand da ngaa gën a jantal. cool. naka yi tey. cool. bien alhamdulilah. mën naa toog nii rek amul benn problème quoi. xamuñu ne suñu jotaay dëgg ci mais grand naka mu. gars yi ci ginnaaw. ñu nekk ci télé bi. dama leen di may. non bu ñu bay balaa nga dem nii. même ma expliqué la non xanaa waa ITV. déedéet te da ngeen di bokk. non garab yi góor. waaw du pour ko feebar. non dafa am ñu ko soxla. donc li may wax mooy. télé dafa am responsabilité. te ñun dañuy jàng marketing. dañ leen di jox su baaxee ngeen yuuxu ko yuuxu boobu mooy suma gañaa. yuuxuwul mais du may maye de. yuuxuwul damay jaay mais pour ngeen yuuxu ne baax na rek la ma mën a jural laa ci bëgg man. mais grand. ana clando bi. micro. kii mooy karatékat bi. ak Tafa. moo tax muy bandi lu ngi génnee li ngeen nii. bàyyi tooñ yow. tooñ la mën. ça c'est vrai. jugal taxaw. non jugal rek. da ngeen koy may. jugal. non après dama bëgg a wan Sénégal ne su ma jàppoon Mara ni ma koy def nii la jugal. jugal. bu jël si kii ko bàyyi toogal rek. jugal rek Mara boobu dootu ko defati moom. Mara Niass am na problème. jugal. am na voilà. man ñëwuma sa saal jugal léegi ma wan Sénégalais lu ma mën. toogal la ba émission bi jeexee loolu. mu mel tendance de. xam nga yow li ñu war a diggee ci yow daal bi. kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan kookoy Seydina Ousmane waa Xelkom Xéewal di kër Serigne Saliou Mbacké mënta nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox 76 377 68 17 Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal 77 la 861 53 25 képp ku jaaxle képp ku télé boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution jërë ngeen jëf